مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا مدحت النبي المنتقى لوجه رحيم يزال رحمانا حماني عني شيطان يا ابن الذي من عمري قد بقي في السمر والخدمة ساميا يوقني سميا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw nuyoo bi noo ngi leen di sant bu baax ci àndandoo gi liggéey bi di ñaan sun borom mu fay ñu ci ngeen ji fay te boole ñu ko mboolem jullit te defal ñu sëriñ bi gërëm lépp ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. di sant tamit tisaarekat yi xam ne ñooy wisaare wax ji ba mën a àgg fu ne, di soññi tamit nit ñi ñu di ko déglu ndax dana am njariñ lool, ndax mënuñoo def lenn lu ko gën déglu wax ju jëm ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci Sëriñ Tuubaa. lum la jële ci temps rek moo gën fopp leneen loo mën a def ci temps boobee. kon dañuy wéyal rek liñ nekk woon ci sëriñ bi, muy lenn mooy waxtaane lenn ci li ko yàlla defal ci ab liggéeyam. sëriñ bi nee na araani ilaahi kulla ma xtaara lii bila shukokin wa ma li llahu qaada ajibu. sëriñ bi nee na sun borom subhanahu wa taala won na ma li ma tànn lépp ci lu amul benn sikk sàkk, te nee na li ma tànnal ba wommatal ma ko lu yéeme la. mu ne lam yanxuni ila aljinaani kadaru wa bi bushaaraati yajri alqadaru. nee na ay nëx-nëx du ma jublu. buñ ne ay nëx-nëx nag mooy lu ñàkk sell, lu sell rek sedd wecc rek mooy jóg dëgmal ko. ba tey kadaru mën nañoo wax dund gu metti wala dund gu jafe wala dund goo xam ne ci naqar nga koy def wala ci ay njàqare. ndax buñ ne yaishu fi kadarin maanaam mu yaishu fi xammin wala fi xusnin, loola du ko jublu. te nee na dogalub yàlla ci mbégteem rek lay daw. li mu bëgg rek la koy bëggal rek la yàlla di dogal ci moom. mu ne man na alayya bi munan lam tanfadi wala yasuuqu liya maa lam yafidi. nee na suñ boroom may na ko xéewal yoo xam ne
du jeex mukk ba abadan te nee na li ko yàlla may lépp am njariñ amul dara lu ci amul njariñ kon sëriñ bi dara lu amul njariñ nekkut fi moom mu ne lam yanxu qalbi aw lisaani aw yadi aw jasadi maa lam yakun bil afyadi nee na ab xolam aw làmmiñam ay loxoom jëmmam dara loo xam ne lu ñàkk njariñ du ko jublu te la koy jublu lay jublu yooyoom yépp la ëpp njariñ lay doon la ëpp njariñ mooy jublu ab xolam mooy jublu aw làmmiñam mooy jublu ay loxoom mooy jublu jëmmam kon sëriñ bi du wax lu amul njariñ du def lu amul njariñ jëmmam timit dara lu amul njariñ nekku ca te ab xolam timit ëmb ca dara lu ñàkk njariñ lépp li ëpp njariñ nag la wax ëpp njariñ la ëpp njariñ mooy jublu yooyoom yépp mu tudd mu ne nafaya nafun daimun la yanfadu wala ulaaqi abadan man yasfidu nee na sama njariñ lu sax dàkk la te du jeex ba faw ba abadan te nee na moom ci boppam du dajeeg ku koy jéng du dajeeg dara lu koy tënk du dajeeg saytaane tamit mu ne wa quttali manfaatan bila darar kama maxawta an ulaqiya al xatar kon loolu day gën a dëgëral sax bay bi ko jiitu mu ne suñ borom defal na ma njariñ lu àndut ak lor comme ni mu ko waxe woon daa nafain bila darar te nee na faral na ko tamit muy dajeeg benn danger sëriñ bi du dajeeg benn danger mu ne sallamani min al aadi ajmain walaysa yanxu li janaabi allain nee na suñ boroom musal na ko ci noonam yépp suñ boroom musal na ko ci noonam yépp noon yi nag ka ca jiitu mooy seytaane ndax noon yi ñoom ñëpp seytaane leen ngem nee na nag seytaane moom mi ci boppam du ko jublu moo tax damay faral di wax ne yi ñuy wax kiimaan yépp ak xarbaax yépp ci sëriñ bi loolu man jàppee moo ko xarbaax sax ndax am na ci yu bari yoo xam ne gaa yu baax yi fi jaaroon def nañ ko bu fekkee julli ci géej gi taxaw ci ndox julli ñi di ko yéem am na ñu ko jiitu ñu ko defoon bu fekk am na sax ñoo xam ne taxaw nañ ci air bi di julli te ndox sax mën nañ ne matière la boo xam ne mën nañ ko làmb daj ko waaye taxaw ci air bi air moom jaww ji moom du luñ mën a làmb daj ko te am na ko ci taxaw julli sëriñ bi lii kiimaan ci moom man li ma jàpp ne mooy kiimaan dëgg ci moom mooy të saytaane ndax ñooñee def loola ñooñu ñëpp bu wax ñoom ci seen bopp waxal nañ seen bopp fu saytaane jaar ak ñoom bis saytaane def lu leen dara waaye sëriñ bi man li ma jàpp ne mooy kiimaan ci moom mooy të saytaane ba saytaane di ko daw ndax saytaane moom boo xeex ak moom ba daaneel ko tamit bu jógee rek songat la waaye sëñ bi saytaane da koy daw saytaane da koy daw kon loolu yaakaar naa moo gën a doon kiimaan ci kiimaanam bi moo gën a doon xarba sëriñ bi nee na ahabbani jundu ilahi al ghalibun wa innahum liya idaaya yughlibuun nee na waa ahlu badrin ndax bu fekkee jundul ilahi al ghalibun mooy ahlu badrin ndax ñoo notaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonam ya ca xare ba kon mooy ahlu badrin nee na waa ahlu badrin nag sopp nañ ko lool te nee na ñoom ci boppam tamit ñoo ko notal ay noonam kon li mu doon wax ne ànd naag ñoom moog yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci géej gi loola tamit mooy dëgg lii da koy dëggal nee na ñoom ci boppam ñoo ko notal ay noonam sëriñ bi nee na wallat idaaya li siwaaya xaasirin mu ay siina min jinaabi saaxirin kon not googi dimbale googi nga xam ne suñ borom yabal na waa ahlu badr ñu dimbale ko moo waral
noon ya ci boppam dañ ne pëccët woon ko ginnaaw daw perte nag ndax la ñu bëggoon amuñu ko découragé lool tamit ci moom yàlla tàggatal ko noon yooyu ba ñu torox tot doyadi lool nag mu ne saadati qad kutibat bila salab fi abadin wallahu lil ida galab nee na sama texe suñ borom bind na ko maanaam suñ borom dogal na ko ba noppi te dootu dañ ba faw nag te neen suñ borom moom yi nga xam ne moo def sama texe googi ba faw moo ma notal samay noon not googi nag mooy noon yi rek noonu mu jabale kuréelam googi rek ñu ànd ak sëriñ bi fas yéene di ko défendre sëriñ bi nee na la yaxturu dahra bi baali man xuliq qasdu adaaya wal muna lii tantaliq sëriñ bi nee na menn mbindeef mu yàlla bind am xelam du xalaat mukk jëme ci moom lor nee na kenn ñemeetu te jëme ci moom lor kenn ñemewu ko xalaat sax du toq ci xelum kenn ba faw nag te nee na nag xéewali suñ borom yi subhanahu wa taala nee nañ bërit wut si ko fëx nañ ñoom ñëpp wut si ko mboolem xéewal yi mu ne ida akaltu aw sharibtu radiya anniya man ridwanuhu garadiya sëriñ bi nee na bu ma jëfandikoo aw ñam wala mën naa ndox wala lu mu mën a doon mooy lekk ak naan daal lu mu ci mën a def suñ borom gërëm ko bu dee lekk sax suñ borom da koy gërëm bu dee naan suñ borom da koy gërëm suñ borom moom yi nga xam ne nag moom rek la xemmeem ngërëmam nee na koo kii nga xam ne moom rek la xemmeem ngërëm weesu na sax bu dee jaamu yàlla di ko ci gërëm waaye lekk ak naan sax yàlla da ko ciy gërëm sëriñ bi nee na alimati l aadaau kawniya abdaka mundu quttali inda idaaka jundaka sëriñ bi nee na suñ borom lay waxal ne ko waxtu woowee nga xam ne moom nga ma yebal ahlu badrin ñëw notal ma noon ya nee na boobee ñu egsee rek ca la sama noon ya xam ne nag dëgg-dëgg man sab jaam laa booba la leen leer nañ sëriñ bi nee na alimatil abraaru kaw ni xillaka mundu jaalta lii kathiran qullaka suñ borom lay waxal ba tey ne ko waxtu wa nga ma jóoree sa xéewal yi ba mu bari lool xéewal yu doy sëkk nee na nag ca la gaa yu baax yi xame na nag dëgg-dëgg nag sab xarit la mu ne laqad tabayyana liman lam yashhalu kaw niya xibbaka walastu adhalu nee na nag gaa yi nga xam ne réere wuñ mbir moom leer na leen naññ léegi ne sab soppelaan te man nag du ma koy fàtte du ma koy sàggan du ma fàtte du ma sàggan sëriñ bi nee na huwa alqadiru alladi tayyan yuwassiluni ila muraadi dawman kulla ma xiini suñ borom lay wax ne moom suñ borom mooy ki nga xam ne mooy dogal lu ko neex nee na eggale na ma ci lépp loo xam ne mébatoon naa ko bu fekkee ab niveau la daraja la eggale na ma fa bu fekkee ay may la jox na ma ko waaye lépp nag bi tay yi maanaam bu fekkoon dama war a def temps bu yàgg diir bu yàgg doog caa jot nee na nag lemal na ma yoon wi ba nga xam ne ci ndiir su gàtt la ma defal lool laa jot ca loola te nee na loolu waxtu wu nekk la ma koy defal sëriñ bi nee na xirsu nabiyi l muntaqa alayya qad kaffa mawtan qad naha ilayya sëriñ bi nee na xër gi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xër ci moom xër nag mooy bëgg gu ëpp ndax mën nañ ne bëgg mën ngaa bëgg mbir bëgg gu yem mën ngaa bëgg mbir wala nga sopp ko te doo àgg ci xër xër nag bu ko waxee rek mooy bëgg gu ëpp kon loolu moom it kéemaan la maanaam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dafa xër ci sëriñ bi moo tax mu ne ko xër googu nga xër ci man nag moo ma fegal dee
waxtu wa nga xamee ne bëggoon nañ maa faat nga xam ne kon nasaraan bi dem na ba àgg ci bëgg a faat bakkanam waxtu wu nekk sax jéem nañ koy yoon nee na nag Moustapha sallallahu alayhi wasallam bëgg yu mu ko bëgg lool moo tax nanguwut a seetaan loola waxtu buñ ko naree rek mu fegal ko aar ko ca loola sëriñ bi nee na alaana liyal qahaaru wa huwa habibu quluban wa inni doo shifan wa tabibu nee na sun borom mi nga xam ne mooy notaakoon bi moo ñu notal lépp bañ mën koo jëfandikoo moo ñu notal lépp bañ mën koo jariñu ko bañ mën koo jariñoo moom mi nga xam ne mooy sama soppe moo ma notal ay xol kon xol yi bu fekkee ay xol rek la wax kon mooy ñi nga xam ne suñ boroom notal nañ ko bañ nangul ko nee na nag moom boroom saafara lay jàngoro yi moo leen di saafara te ab docteur la kon xol yooyee lam ci jublu mooy ñi nga xam ne nangul nañ ko ba nga xam ne dana jële ak lëndëm ci seeni xol def ca leer dana jële taq-taq yépp ci seen xol raxas ko ba mu set duyal leen ko ba mu fees dell ci leerub suñu borom subhanahu wa taala ku ci nekkoon ci leneen sëriñ bi indiwaat la tegaat la ci siraatal mustaqim kon mën nañ ne loolu la jublu foofu waaye nag mu jàll ne laanat liyal quluubu wal abdaanu liin qaadatil bidaanu wa sudaanu mu ne yàlla nooyalal na ma xol yépp ak jëmm yépp ba nga xam ne nit ñu weex ñeek ñu ñuul ñëpp ngi dawut si ma kon loolu tamit mën naa doon ñoo xam ne nangul nañ ko ñu ko nangulut nga xam ne sañ bañ la yàlla moo leen not ba nga xam ne ñëpp ngi wut si njariñ ci moom xawa alladi yuhibbuni man tajaba wala yufaariqul xiyaara nujaba nee na képp ku ma bëgg képp ku ma sopp loo bëgg rek danga ko am loo tànn loola gënal la nga jóg di ko wut sëriñ bi nee na boo ko soppee loola danga ko am te nee na kookee nga xam ne moo ko sopp ba yàlla di ko defal loolee tamit du teqalikoog mukk gaa yu baax ya du teqaliko mukk tànneefu gaa yu tedd ya kon sopp sëriñ bi am na njariñ lool loola nag mën naa doon jullit bu ne du ceegeen ko ay ci moom rek waaw boo soppee sëriñ bi rek faaw mu jariñ la sëriñ bi nee na azka salaamay karimin laa yuxayibu man bi laada rumtu li munjin jaa bi dikrahu sëriñ bi dane sun borom subhanahu wa taala mi nga xam ne du sooyal mukk ki daw jëm si ci man ngir làqutu ngir wut fu mu seeloo moom mi nga xam ne du sooyal kooka faaw li mu bëgg dana ko am nee na ci kooku laay sàkku jàmmi tey ak jàmmi ëllëg mu defal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci moom la wàcce alquran mi nga xam ne tamit ku làqu ci moom mucc sëriñ bi nee na allamtani al ghayba xatta sirtu muntabihan anta al alimu alladi allamta yallahu sëriñ bi dana suñ boroom yow mi nga xam ne yaa ma xamal xaybu mooy lu nëbbu la nga xam ne suñ boroom xamalu ko ñu bari ba ma mujj nag yow jar yow nga xam ne umpaleetuma dara yow mi nga xam ne nag yaay aji xam ji te ku xam yaa ko xamal loola nag xëy na buñ ko waxee dana am ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañuy bokkaale te xam naa loola moom umpale sañ-sañu suñ borom dong la ndax buñ xamee ne suñ borom sañ na lu ne da nga xam ne kon lu ko neex def mooy fa'aalun limaa yurid lu ko neex def yaquudu xaytu akunu llahu xuyóora laa ilaha illa allah sëriñ bi nee na fu mu mën a nekk rek suñ boroom da koy wammatal xéewal yi nekk ci baatub laa ilaha illa allah mboolem yiw yi ci nekk suñ boroom da koy wammatal fu mu mën a nekk nag waxtu wu nekk mu ne anta al aliyu alladi alaytani abadan bi gayri makrin wali xallalta yàllaahu nee na suñ boroom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay aji kawe ji yaa ma kawel ba ma kawe te loolu yi nag ba fàww lay doon ci lu nag menn pexe te nee na
leeralal nga ma firil nga ma lépp loo xam ne dafa lëmu woon lépp lu fasu woon feccil nga ma ko ba ma comprendre ko kon lim ne woon allamtani al ghayba tamit loolu da ko cay dimbale foofu firil nga ma lépp loo xam ne lëmu woon na feccil nga ma lépp loo xam ne fasu woon na leeral nga ma lépp loo xam ne lëndëmoon na kon mooy wane ne kon dara dootu ko umpati ca yi nga xam ne warees na koo xam ba tey méngalewuñ sëñ bi ak suñ borom sëñ bi defuñu ko yàlla ndax xam nañ ne lu mu am yàlla moom it deful moroom yàlla ndax xam nañ lu mu am yàlla ndax bu ne jaamub yàlla la waxuma loolu sax waaye doon liggéeykatub jaamub yàlla kon kooka suufeel na boppam ba fa suufeel yem toroxlu na toroxlu ba fa toroxlu yem kon kooka du def moroom yàlla ñun ñi ko topp tamit xam li mu wax duñ ko tëkkaleeg yàlla duñ ko tëkkaleeg sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci boppam moo ñu xamal ne lu mu am ñooñoo sëriñ bi nee na qayyumu qad qulta li ma kuntu atlubuhu bi gayri kasbin ila al jannati yallahu nee na yow suñ borom subhanahu wa taala wammatal nga ma lépp loo xam ne doon naa ko sàkku lépp lu ma mas a bëgg rek wammatal nga ma ko te lépp nag fadlan danga ma ko defal rek ci sa ngëneel ba àjjana nag lépp loo xam ne tamit dama koy sàkku rek danga ma ko defal ba abadan mu ne anta shakuru alladi kulli ladayka ridan wali shakarta jamia sa'i yallahu suñ borom la wax ne ko yow mi nga xam ne yaay cantaakoon bi sa cant dong lañ soxla def nga sama lépp muy ngërëm sa ngërëm sama lépp gërëm nga ko te sant nga tamit sama mbooleem jëf yi bépp yëngu rek bu ma def rek sant nga ko mu ne anta raqibu alladi banat siyaanatuhu kulliyati an siwa ridwani yallah nee na ko yow mi nga xam ne lépp lu am rek sa bët nga ca tege fadduwut benn yoon ci lenn fadduwut tamit ci sab gis yow moom i yaa ñoŋal sama lépp yaa ñàkk sama lépp ci lépp loo xam ne dëppoowut ak sa ngërëm sama lépp yaa ko fekk ci lépp lu ko wut si woon te dëppoowut ak sa ngërëm mu ne wali wahabte rabbi kaw nii jaara baaqin li gayri adhabal fujjaara nee na yow sama borom subhanahu wa taala may nga ma nekk sab dëkkaale ba faw te saay-saay si mooykati yàlla yi dàq nga leen ñu jëm ci àll ba te ñooñu kat sawara lañ jëm wa kaw ni daarayni jaaral Mustafa ka saxbihi maa baqaain wastifa nee na tamit may nga ma nekk dëkkaale Mustafa sallallahu alayhi wa sallam addina ak àllaaxira ni ko saxaaba yi nekke loolu tamit di daraja ju kawe kon ñu yem foofu tey fas yéene rek di soññee rek ci gën a góorgóorlu bu baax ci bëggu sëriñ bi gën cee góorgóorlu bu baax lu ñu man waaw tey wekk lépp loo xam ne bëgg na ko di wekk lépp loo xam ne tamit taq na ci moom lu mel ne xasidaam yi nga xam ne lu mu am ci la ko jaare kon du lu ndaw nañ ci gën a góorgóorlu bu baax ci worma ji ak ci di ko jëfandikoo xam naa sax danañu wutal thème waxtaan ci xasida yi ci seen wàccuwaay xam naa temps bi xat na fi ak màggal gi thème yi ñu bëggoon yépp yaakaar naa duñ ko fi mën a traité waaye danañ ci xool rek lu ci gën a mën a jariñoo ñu dugal ko ci rek waaye xam naa buntu boobu incha allah moom mënut a ñàkk wàccuwaayu xasida yi danañ ci ñëw incha allah muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaquutun bayna alxajari wassalaamu aleykum wa rahmatullah مدحت النبي المنتقى النور أزمانا
لوجه رحيم لم يزل فترى